sa la jabi mi ni do may raay de sudu sa la jabi parce ni ya ya ba recessive an al khalim tan den fo da jab ben na da jab khalim ha tan bi da ar ka jot ak lega inshallah sa la jabi ko fur par ko gam du deget ko fo won wodi adem nen fo be ren degge len pie bi ka ni gudam dem taxi ma ren ngay hay do ndaway adem an ya an ma lan koy ma ran ga galiul gal garib galiul fu ma nak jat na do dund ya da ar sursi mi jet mu mo fodi mo wala yar ma jen fu ma dund ni ma bra ala ndam jeul ko sa la jabi dina fo ndam bra ala ndam bra ala ndam mu dug ma njalta nyama nata dum sen hene ma ko da ma su dum hene na hima kat da mesu Un peu sur les ondes, terrorise tout le monde. Tu nos frères, chaque seconde. Corona, c'est comme une bombe. En malade, affaibli et tu finis dans la tombe. Corona, on va te repousser sans aucun doute. On va tous éternuer dans le pied de notre coude. Du savon, de l'alcool gel pour se laver tous les mains. Je vais rester confiné.